salaamaaleykum mboolem internet Buzz SN TV tey ñi ngi fi nga xam ni moom mooy ancien garage nekk fi nga xam ne moom mooy diwaanu Touba ngir daal di jàkkaarloo ñi nga xam ne ñoom ñooy jakartamaan yi ñu daal di addu si jafe-jafe yi nga xam ne nag actuellement ñu ngi koy jànkonteel ak takk der yi surtout nag fu mu toll ni mu mel ni boobule kaa nag daal di ne critique loolu fi nga xam ne moom mooy Sénégal wér nga képp ci loolu nag ñu continuer xool yan jafe-jafe la jakartamaan yi di jànkonteel. wax dëgg soxna si jafe-jafe yi ñuy dund moom lenn dong la ñun ay boroomi kër lañ ñun sàcc ñu taxawaalu wuñ defuñu lenn lu may moto yi lan yor di daan sunu doole ndax moto seer na seeraay goo xamante ne tey jii bu ñu neexoon mën nañoo yéeg di dem ci gaal yi def na suñuy morom waaye loolu lépp defuñ ko dañ fee toog liggéey ci dëkk bi di liggéeyal Serigne Touba lépp loo xamante ne am nañ ko ci moto yi suñ kilifa yu tedd yi buñ santaanee loo xamante ne xéewal gu ñu war a joxe la ci la ñuy liggéey luñ ko joxe wàññi ko ñu yor ak njaboot di ci daw loo xamante ne ñun ci la ñuy suturawut bu heure bu ñu xëyee ci la ñuy joxe dépense wax dëgg yàlla fan yi ñu génn nii sonal nañ ñu sonal goo xamante ne maanaam ñun xamuñu lu ko waral. ñan ñoo leen sonal. muy wàllum takk der yi. te dëkk bi dëkkub sëñ Bamba la muy dëkkub yërmande te ki ko sanc moom moo ëpp yërmande koy gis rawatina ki nga xamante ne mooy xalifa bi di sëñ Mountakha Bassirou ndax ku ko dégg ku ne xam ne moom ci social lay dox ci jàmm. ak tawféex ak dimbali jaam yi nga xamante ne dañoo néew doole ñun nag ruus nañoo tàllal loxo kenn di ko ñaan moo tax ñu jënd suñ moto yi di tege ci kaw tali bi ndax guddi ak bëccëg ñoo ci kaw tali bi waaye fii dañoo xëy rek benn suur ñëw nañu maanaam li wër corniche bi bu fi moto taxawati bu fekkonte ne dañoo tànnal foo xamante ne dañ nañu yéen kat dee leen taxaw place bi ñun ñu xam waaye loolu lépp def ñu ko dañoo xëy rek déplacé ñu fi gars yi nga xamante ne jotoon nañ leen a jàpp ñii seeni moto am nañ fa ñaari fan ñii seen moto am fa ñeenti fan te teewut ñoom ay borom kër lañ dañoo tëj seeni kër ndax ki nga xamante ne daa yorob motoom di ci sàkkub dépasse soo ko nangoo tardeel ko lu toll ne ñeenti fan bayo ban nga wóor na ne la yow mi nga xamante ne yow yaa takk der bi nga xamante ne yaa ko jël yaa ngi koy lor yaa ngi loru njabootam te jamono bii ku ne xam na ne dëkk bi dëgër na dëgëraay boo xamante ne maanaam xëy tëdd amatul koo gis ku ne mi ngi xëy di wuti loo xamante ne lu mu andi këram la kon ñun tey bu yàlla defee ñun sàcc ñu fenuñu bañ nañ ko ba biñ interdit li nga xamante ne mooy yab yaay faal yi nanguwuñ cee yab kenn bañ nañ ko ba yentaay guddi dañuy ñëw taxaw fii oto du am jigéen ñëw na la yóbbu ma mais dañuy sàmmonteeg warma yi nga xamante ne moom lañ teg ci dëkk bi duñ ko nangoo jël ak lu mu ñu mën di fay te loolu lépp ñu ngi jànkonteeg moom kon nan ñu dimbali bu fekkonte ne wutal nañ ñu fenn foo xamante ne fi la ñuy taxaw la danañ xam respecté orma yooyu ba ñun duñ ci déborder benn place mais dañ nañu lii fii nii bu fi kenn taxaw muy moto jaaxle nañ nag di woote wallu bu baax képp koo xamante ne jot nga ko na nga ñu ci dimbali ba ku tedd ki jot ci. asalaamaaleykum sëñ bi ñoo ngi leen di nuyu. ñoo ngi lay ziar di la delloo ziar. tey ñu fekk leen fi nga xam ne moom mooy garage Dakar nekk si diwaanu Touba ngeen di jànkuwanteel ay jafe-jafe yu bëree bëri surtout ak ñi nga xam ne ñoom ñooy tàkk der yi. waaw loolu am na fii garage bi fi la ne di fi liggéey di daan suñu doole ñu xaw fee am ay jafe-jafe yu métti ak takk der yi xëy na takk der yi fii newoon sax jafe-jafe yi taxu ko woon a métti lool waaye fan yi nga xamante ni yàlla dogal na dañoo changé commandant ñu am beneen commandant ci la yëf yi xaw a gën a métti ak ñoom ndax ñi fi newoon sax daan nañu jàpp ñuy négocier ak ñoom di waxtaan ak ñoom ñenn ñi fay ñenn ñi kun ci mën a jégal ñu jégal la waaye yoon wi nga xamante ni commandant jël na ko moom dafa doon yoon woo xamante bu métti la ci ñun muy maanaam jëmmi li wër rond point bi mu ne bëggut benn moto taxaw te gannaaw yàlla buñ fi taxawul nag amuñu feneen fu mën a taxaw ndax ñun dañ fi taxaw rek ngir daan suñu doole liggéey rek moo ñu fi indi boolem ñi nga xamante ni ñoo ne si garage bi ma ko saytoo ba saytu ñëpp a yor soxna ñëpp a yori njaboot benn koo xamante ni yor responsabilité daal ay responsabilité ñoo fi ne képp koo xamante ni yor responsabilité néew léegi nag ñuy doon sàkku ndimbal di sàkku ci autorité yi dëkk bi ak ñi nga xamante ni yàlla dogal na ñoom la dénk dëkk bi pour ñu mënee jàppale ñu jàppale na ndax ñun ay ndaw lan kat yuy liggéey te moto yi kat baax na fi lool ñoom askan ci boppam ñoo la gën a xam ni moto yi baax na ba ci ñoom takk der yi ku ci soxla moto ku ci am soxla urgent moto ngay woo mu doxal la ko kon moto yi am na fi njëriñ lool comme que yàlla dogal na am na fi njëriñ nag te mënuñoo tàqale ko askan wi nañu ko nu mu gën a rafetee ñoom ñu doxale koog ñun doxale nag mënut a weesu ñu woo ñu ba ñu ñëw ñun ñu lii ak lii lañ bëgg ngeen doxale nii ak nii bu soobee yàlla loolu moom buñ ñu ko waxee ñun ñi nga xamante ni ñun waa ancien garage dinañ tënku ci loolu di doxale noonu
mu mel ni actuellement fii lañ leen di tere muy si corniche bi ngeen nekk fa ba xam ndax buñ leen teree fii wax nañ leen tey am na quartier yi nga xam ne war ngeen fa mën a taxaw. non bu ñu beneen quartier bu ñu mënoon a yóbbu duñ mën a liggéey ndax fii la ñu tàmm ñun fii la ñu tàmm liggéeykat moom la gën a baax ci moom mooy lu mel ni genre rond-point nga taxaw client yi di wàcc di gis moto yi di dem ak a ñëw waaye feneen fu la yóbbu boo xamante ni maanaam du public du nit ñi duñ fay dem ak a ñëw foofu daanaka moom dem tëdd sa kër ñoo yam ñun ñi taxaw fii daal li ñuy sàkk mooy nan ñu fi bàyyi soxlawuñu ko ñu toxal soxlawuñu ko ñu dandale soxlawuñu ko ñu yóbbu fenn fii ñu soxla mooy fii nga xamante ni yàlla dogal na neneen fi ba askan yu bari xam ñu fi nan ñu bàyyi foofu ñu continuer suñu liggéey. ngeen di jànkuwanteel ay problème yu bëree bëri ak ñi nga xam ne ñoom ñooy takk der yi mais mu am leneen li nga xam ne moom ngeen di jànkuwanteel tamit wàllum insécurité ndax gis nañ ni ay yoon dañuy gis jaaykat dawalkatu Jakarta ñu dogaale ko parfois ñu dem ba di ko gaañ parfois ñu dem bay ay di nangu alalam mu mel ni loolu tamit da ngeen koy jànkuwanteel surtout nag lu fi xew lu bëri bëri day mel ni yéen dañ leen di faral di leen joxoñ ba xam tuuma. waaw xam nga Jakarta moom yàlla dogal daa judd rek am cat dafay ñëw rek cat topp moo tax daanaka Jakarta ku ko yor ko ne dun la nawloo Jakarta bari na ñu ko yor fii daanaka nawloo wuñ ñu ndax loolu nga jox moo ci am fi mu toll fii daanaka ancien garage bii ñi fi taxaw daanaka ku ci ne yóbbu nañ sa moto man mii di wax yow jël nañ sama moto boo xam bees tàq la dawalu ma ko lu mat weer sama biir kër lañ ko fekk jël ko te xam naa ña ko jël topp nañ ma ci tali ba sonn mënuñu maa gis ndax man timis bu mu jotee ma dem ñibbi kon ñooñu topp nañ ma xam naa ba xam ne mënuñu koo jël ci guddi ñu ñëw sama biir kër dajji ko jël ko ak keneen ak keneen mboolem ñu fi taxaw daanaka ku ci ne yóbbu nañ sa moto waaw mujjut fenn léegi nag yàlla dogal na ñi nga xamante ni ñoom it yóbbu nañ seen moto gaañ leen loolu tamit lu métti la ndax koorug daaw am na suñu benn agent boo xamante ni fii la jóge marché jéewal gii rek lañ ko yóbbu jam ko fay paaka ba mu sonn lool keroog su yàlla dogal mu amutu ay taxaw ak leneen leen day ñàkk ba kanam jam ko paaka yu métti yóbbu moto xam nga loolu tamit métti na lool ñun ñi nga xamante ni yàlla dogal na nag ñi ngi taxaw ci garage bi di jànkonteeg loolu te taxut ñu dandu taxut ñu bougé xam nga ñu liggéey moo ñu tax a jóg ndax liggéeyu risque la moto bees moom kenn du ko fi yor ko fi yor mbaa doo guddee xam nga kon loolu liggéeyu risque la léegi nag loolu bu fekk see ñuy risque loolu di liggéey wëlbati ko lii bëgg a fekk see daal suñu kaw day daal di métti ñun daal li ñuy sàkk mooy barki démb am na sama benn mbokk taalibe bu ñëw ku naan Baye Cheikh moom it ci arrêt yi la ne yàlla dogal moom it wër na arrêt yëpp ci làmmiñam laa nangoo nag nee na ma dem na mairie ba mu demee mairie waxtaan naa ak waa mairie tamit nee nañ ko dem leen ngeen toog seen biir yéen Jakarta maa ni ngeen waxtaan lu ngeen tënk su ngeen ñëwee ñu xool nu ñu cay doxale loolu tamit bëgg nañ cee dox muy yaatu ñu waxtaan ci ndax bu ñu demee ca mairie su yàlla dogalee mu jox ñu autorisation boobaa ñun danañ mën a taxaw fi di liggéey suñu mairie nu mu wut a jox autorisation tamit su ñëwee ñu négocier koy takk der yi ñu xam ne nag ñun liggéey dong moo ñu tax a jóg moo ñu ba ci garage bi. mën nga ñëwaat tamit si daan yi nga xam ne takk der yi dañ leen koy faral di leen ko teg bu ñu nangoo seen i moto. waaw ndax suñu jàppee 6 000 francs la ñuy fay 6 000 francs commanda keroog bi ma ñëwee fekk mu jàpp moto yi fii ma laaj ñu ne commanda bi jaar yabale ñu jël si moto yi ba ajjuma ba demee ba altine damaa dem bay dem poste ba jannatu mu romb ma fii ma xam ne su ma demee jànn su ma laajee dañ naan ma commanda génn ma dem ci oto fekk ma ko ma dem ci poste bii ci ancien garage fekk ko mu toog ma nuyu ko ne ko commanda na nga dem ma ne ko man de keroog dañ maa jàpp keroog ajjuma mu ne ma ajjuma lan la jàpp naa ma ne ko mun ma fu la jàppee ma ne ko ci garage bi rond-point bi ma ne ma ko demal ba ajjuma del ci waat rond-point bi ko fi jàpp dinaa la téye bis bu del si nga door a jot sa moto ma ne ko waa léegi bu loolu jàllee mu naa ma ne ko lan moo tax nga ñu jàpp commanda mu ne dafa bëgg ñu abal ko lu wër rond-point bi la bu gis benn Jakarta loolu la ma wax keroog. ñu amaat benn laaj parce que gis nañ ni changement de système la ñu wax te lii mun naa ne lu bees la li nga xam ne yéen a ngi koy dund parce que yàggoon ngeen taxaw fii mosu leen ci am benn jafe-jafe ndax jàppoo leen ni si changement système bi lañ nekk ba léegi ba xam ndax bu nguur gu bees bi moom moo waral lii. waaw changement système boobu buñ ko waxee rek ba xaatim ko maanaam képp kuy sénégalais dañ cee war a gis sa bopp ñun Jakarta maa yi nag gisaguñ suñu bopp ndax wax dëgg yàlla avant ñu naan changement système daanan taxaw di liggéey normal ñu ñuy jàpp ñuy fay waaye tey moom dañoo ñëw tas suñu arrêt complètement ne bu ngeen ko taxawati kon loolu ñun gisaguñ suñu bopp ci système bi nag ku mel ne Serigne Cheikh Thioro laa ci lancé message waxoon naa ko démb dama koy waxaat Serigne Cheikh Thioro gannaaw yàlla moom mi nga xamante ni doomi dëkk bi la ñun ndawi dëkk bi lañ te yàlla dogal na am na baat ca assemblée dañ koy ñaan mooy mu nekkal ñu fa nekk gi nag mooy na xam ni ñun population Sénégal gannaaw yàlla ñoo fal Jumaay fal Ousmane Sonko majorité assemblée dégg nga majorité boobu nag ak fal gi nu fal Jumaay boo xoolee jeunes yi ko def te jeunes yi genn wàll gi ñu ngi ci Jakarta yi kon Jakarta maan yi nañ leen gestu
gestu leen bu baax a baax a baax a baax bañ leen a ginnaawal nañ ñu gestu jàppale nu te xam ni liggéey mu. tey ñu fekk leen fi nga xam ne moom mooy ancien garage mu mel ni jamono ji jafe-jafe yu tar ngeen di jànkuwante surtout ak ñi nga xam ni ñoom ñooy takk der yi. waaw jafe-jafe yi moom wax dëgg yàlla foo ko takk wees na ko ndax vraiment lii rek dafa métti fii lañ daan doon doole di fi nekk yaa ngi dégg di fi liggéey yaa ngi dégg ñu ñëw xëy jëlee ñu fi mu nekk lu ñu métti yaa ngi dégg mu nekk lu ñu métti lool yaa ngi dégg ndax fii ñu fi nekk ñëpp ay responsabilité fi nekk yaa ngi dégg ay boromi kër fi nekk ku fi sàcc ne ko fi ku fi taxawal ne ko fi ku fi daan doole fi nekk suñuy soxna lañ yor bàyyi réew yaa ngi dégg ñëw ci dëkk bi yaa ngi dégg nekk di fi daan doole kon ngir yàlla nañ ñu fi bàyyi ñu nekk ay ndaw am ñoo xam ne ñu ngi si leneen yaa ngi dégg di caaxaan ak foofu lu ne ñu see dugg ñun nekk ñu si lool si li ne nekk mooy su moto yi lañ yor yaa ngi dégg nañu si dimbali ngir yàlla ak réseau yi ñu may ñu fii ñu taxaw fi di liggéey ndax yàquluñ fi kenn dara yaa ngi dégg moto kenn nit lay yab yóbbu ñaari nit yóbbu ñetti nit kenn nit lay yab yaa ngi dégg téeméer nga fay am wala 1000 francs yaa ngi dégg kon yàquluñ fi kenn dara ñiy caaxaan nag ñun mënuñu leen a aaye na ko si yor sa xaalis jënd sa moto bees di si caaxaan kooku mënuloon la dara yaa ngi dégg ñiy caaxaan nag moom ñu ngi si dëkk bi yor ay moto yaa ngi dégg guddi la ñuy génn ay moto yu bees tax la ñuy yor kal ko bu guddi jotee ñuy caaxaan ñun nag yooyu nekkuñ si ñun fu timis jotee ñun ñëpp ñun waa arrêt bi ñun ñëpp dañuy dem ñibbi ndax ay responsabilité la guddeewul waa ju ñëw guddee am na ñoo xam ne nag ñu ngi fi yor nañ suñu 400000 bu ñu neexoon fii ñu dem ci gaal gii dénk yi defuñu ko dañoo jël suñu 400000 yi investir ko liggéey si jënd si moto yu bees tax di si liggéey bu ñu neexoon ñu jël suñu 400000 yi dugg si gaal yi te bu boobaa dañ naan ndaw yaa ngi dugg si gaal yi ndaw yaa ngi dugg si ndaw yi ñoo yay dugg si gaal yi parce que lii dafa metti ay dégg ñun ñoo yay dugg si gaal yi parce que lii dafa metti ay ndaw bi taxaw fii di daan doole di liggéey yàqulu la dara fenut sàccu deful lenn nga war ko fee mën a bàyyi mu liggéey nga koy xañ lenn li lu metti la maanaam nag ñi ngi lay ñaan respect nga may ñu fii ñu liggéey sa morom yëpp jaar nañ fi nag waaye bu nga fi ñëwee dañ laa respecté jox la sa wàccuwaay ni yow yaa gën ci commandant yi yaa ngi dégg ñu ñëpp ko rafetlu woon waan nga xëy def lii li nga jàpp nag booba nga bàyyi ko nga may ñu fii ñu liggéey yàqulun la dara yàqulun la fi lenn lan la fi yàqulu waaw. si sa biir wax yaa ngi wax ni mel ni lii lu bees la fi xëj na bu njëkk daan ngeen am ay jafe-jafe surtout ak takk der yi mais xëj na musta mel nii ndax tey buñ demee di jël seeni moto di leen laaj ay alamaan ngeen di fay lu tolloog 6000 francs saa su ne mun nañ ne lu bees la ba xam ndax jàppoon ni nguur gu bees gi moom moo ko waxal. lii moom lu bees la ndax nguur ak Macky Sall jaar na fi vraiment te fii lan daan ñu bàyyi ñu taxaw xëy na daan nañu jàpp di fay ak yooyu noonu mais comme jëli gii ñu xëy jëli ñu fi moom si nguur ak Diomaye gii la te ñun Diomaye ñun ñoo ko fal ñun borom moto Dakar taay Touba gii ñun ñoo ko fal suur ba Sonko di ñëw fii Mbàkke gii bépp kuy borom moto Dakar taay ñun ñoo la topp ñun ñoo ko topp ba mu egg yaa ngi dégg borom moto yi fii ñun ñëpp ñoo fi yor suñu kàddaan ñun ñoo ko fal si Cheikh Thioro ñun ñoo ko fal fii ñun borom moto yi ku si nekk ñun ñoo ko fal keneen falu ko de ñun borom cag-cag maan yi ñun ñoo ko fal. ngok xam naa fii la ñuy yem ak yéen si seen micro trottoir bi nga xam ne moom la ñu daal di amal tey fi nga xam ne moom mooy ancien garage nekk si diwaanu Touba ñu dem seeti yi nga xam ne ñoom ñooy jakartamaan yi ñu addu ci jafe-jafe bi nga xam ne actuellement dañ koy daal di jànkuwanteel si li nga xam ak ñi nga xam ne ñoom ñooy takk der yu nekk fii si dëkk bu sell bi di Touba muy lu métti métti li nga xam ne jakartamaan yi ñu ngi koy dund ba tax na tàllal nañu suñu micro ñu addu ji si seen chaîne Buzz SN TV di leen jox dig daje si kanam incha allah.